أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا موجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين حسبك صدق الله العظيم ما شاء الله بارك الله فيك. عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. sëñ Xaali Jaxate mën naa ñëw joxal ñu ko Cheikh Adam soxna Seynabou Cissé macha allah barakallah yàlla yàlla barkeel kon Abdou Kébé nga jàngal ñu a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim walillahi ghaybus samaawaati wal ard وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر
إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين صدق الله العظيم. ما شاء الله. buur Yàlla joxe ndigal képp kuy ni yor am xel ne la del saaku xam-xam bal ku ko def raw am ak fay buur Yàlla joxe ndigal képp kuy ni yor am xel ne la del saaku xam-xam bal ku ko def raw am ak fay buur Yàlla joxe ndigal képp kuy ni yor am xel ne la del saaku xam-xam bal ku ko def raw am ak fay buur Yàlla joxe ndigal képp kuy ni yor am xel ne la del saaku xam-xam bal ku ko def raw am ak fay xam-xam daal mooy ak koom moo gën a foor am ay doom ku ko am moom doo bay juum moo mata gontu moo mata xëy xam-xam daal
alal mooy ak koom moo gën a foor am ay doom ku ko am moom doo bari juum moo mata gontu moo mata xëy Sëriñ Tuuba wax nanu ko wastaxilu jàng nanu ko wa bil ulumi xam nanu ko leer nanu ko amatunu lay Sëriñ Tuuba wax nanu ko wastaxilu jàng nanu ko wa bil ulumi xam nanu ko leer nanu ko amatunu lay xam-xam leer la buy sarasar ci xol de day dindi naqar am ko de moo gën am ay kër ku ko am lu gën am xëy xam-xam leer la buy sarasar ci xol de day dindi naqar am ko de moo gën am ay kër ku ko am lu gën am xëy yow sama baay ñaanal ma yow sama yaay xalal ma tariqal ilmi waajal ma muñ leen ma ci xayakum mbay yow sama baay ñaanal ma yow sama yaay xalal ma tariqal ilmi waajal ma muñ leen ma ci xayakum mbay teraanga dina xam-xam aafiya laaxira xam-xam lu waay di sàkku wàcc xam-xam dina mujj réccu leer na ma kay teraanga dina xam-xam aafiya laaxira xam-xam lu waay di sàkku wàcc xam-xam dina mujj réccu leer na ma kay réew mu la raw la ci xam waaju la fawqa kawe la ci xam lu waay di ñeewaay mi ngi ci xam sakkul xam sa ëllëg ak tey réew mu la raw la ci xam waaju la fawqa kawe la ci xam lu waay di ñeewaay mi ngi ci xam sakkul xam sa ëllëg ak tey jullil ci yonent bu wér ak saabaam ya ñaan ak wér tey sakku xam-xam dëddu ak ker ku ko def raw mucc ciw ay jullil ci yonent bu wér ak saabaam ya ñaan ak wér tey sakku xam-xam dëddu ak ker ku ko def raw am lu ay jullil ci yonent bu wér ak saabaam ya ñaan ak wér tey sakku xam-xam dëddu ak ker ku ko def raw mucc ciw ay jullil ci yonent bu wér ak saabaam ya ñaan ak wér tey sakku xam-xam dëddu ak ker ku leen raw mucc ciw ay قال شيخ القديم رضي الله عنه ومن نهاكم عن التعلم فإنه خليفة اللعين المجرم Sëriñ Tuuba nee na képp ku leen tere jàng xam-xam mooy xalifa seytaane ci kaw suuf qaala Cheikhul Qadiim radiyallahu anhu wa man nahaakum an at-ta'allumi
فإنه خليفة اللعين المجرم Sëriñ Tuuba nee na képp ku leen tere jàng xam-xam mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. barakallahu fiik ci anachid yu am solo yi nga xam ne yéen koy jàllale booba léegi anachid bi aju ci soññu xale yi ci sàkku xam-xam ak jub mu nekk loo xam ne alhamdulillah rafet na lool kon ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax di leen ñaanal kon ñu woo dongo bu ñuy wax Abdul Ahad Sall inna alladina yarmuuna almuhsanati alghafilati almuminati lu'inu fi dunya wal akhirah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم صدق الله العظيم ما شاء الله بارك الله فيك Sëriñ Abdul Ahad Sall ñaan mi rafet na lool barakallahu fiik wax ba léegi ñu ngi jàkkaarloog ñoom di lim bu takku السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. soxna Astou nga ñoo jàngal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم وألزمكموها وأنتم لا كارهون صدق الله العظيم macha allah ni ma ko waxee léegi diggante daaw ak ren lim bii ngeen gis mu toll ci fanweeri xale ak benn ñoo fi mokkale alquran xam ngeen ne fanweeri xale ak benn mat na sax daara mat na classe kon liggéey bu toll nii ku ko def ci diggante daaw ak ren macha allah barakallahu fiik soxna Astou Diop ay waajuram ñu ñëw jëlal ko nangul ko shahadaam bi soxna Astou Diop ana ay waajuram wala ko fi teewal rek mu ñëw nangul ko shahada bi insha allah di leeral ne fanweeri xale ak benn ñoo fi mokkal moo tax ngeen gis ñu doon gàttal laaj yi di leen laaj ci benn bërëb waaye mel ni ne góorgóorlu nañ ba yaakaar naa bu ñëpp tariwutit li ci ëpp tari na wala sax ñëpp jàll nañ mu nekk liggéey boo xam ne ku ko xool xam ne daara ji fi ñu teg seen tànk dëgër na ci kilifteefu sëñ Moustapha Amdi Diop ak ñi koy jàppale macha allah liggéey bi rafet na loolu barakallahu fiik waaye ni ñu ko waxee woon ci wax ne daara ji dafa jël démb waaye dafa jël tey ngir dafay jàngale alquran ju mokk nañ ko xamee woon waaye xale yi dañuy beqi bind kaamil wax naa ne nañu ñëw fii ci suñu ginnaaw baas boobu ci ginnaaw danañu fi fekk lenn ci jeexiti daara ji ay mbind mooy ay kaamil mooy ay mbeq yoo xam ne ñi ko def ci daara ji la ñu nekk
di liggéey bu am solo lool waaye nañu xam ne daara ji dafay jàngale waale xam-xam waaye dafay jàngale waale français incha allah xam naa ñi ngi profité foofu di nuyu inspecteur Mouhamad Ngom teew na ci jataay bi xam naa danañ ko jox kaddu waaye ñu ndokkeel soxna Ayda Mbeng moom mi nga xam ne moo yor wàllu jàngaleem tubaab mi ci daara ji xam naa dañuy woo xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw defal ñu benn dialogue wala muy ay laaj ak ay tontu yu aju ci làkk tubaab ñu xam ne kon daara ji ni ma waxee léegi garde na démb waaye mi ngi liggéey ci tey mooy mi ngi jàngale mi ngi yare mi ngi jàngale bind mi ngi jàngale xam-xam waaye mi ngi jàngale li ñenn ñi jàpp ne mën ta ñàkk mooy lan mooy jàng tubaab te gis nañ ne jamono ji nekk na lu am solo ndax xam-xam la maanaam jikko ji ak yeneen yooyu moo xaw a doy waar waaye xam-xam bi am na njariñ waaye méthode bii nga xam ne moom la ko daara ji di defee xale bi jàng alquran mokkal nekk ci biir daara ji nag tàmbali di beqi di tari alquran tàmbali njàngum xam-xam ñu di ko jàngalaale tubaab loolu lu am solo la loo xam ne bis bu ci xale bi noppee day am xam-xam waaye xam-xam bi dana ko jël waaye du jël jikko ji te loolu mooy li am solo kon bu ko defee ana gone yi bu dee yegsi nañ rek ñu jox leen incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu xaq di leen baal te ñaan yàlla boole ñu jéggal di ñaan yàlla jataay bi ñu yendoo tey nga xam ne wuy si wooteb alquran moo ko sabab yàlla na ko yàlla nangu te gërëm ko barakatul quraanil kariim mel ni kàddu gi ñuy wax wuuti ci mbooleem ñi masoon a jaar ci daara ji ci loxoy sëñ Amdi mooy ñi ñu mag ak ñi ñu maaseel ak ñi topp ci ñun ñoom ñëpp kàddu gi ñoom nañ ci fas yéene wuutu ak donte matewuñ ko kàddu gi nag li ciy jiitu mooy sant bu baax ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaaraka wa taala mi ngi defal tawfiq sant suñuy waajur yi nga xam ne yàlla ubbi na seenub dënn ñu xam ne waru gar wu yàlla sant ku jaboote ku nekk mooy yar sa doom ci diine te jàngal ko ba tax ñu jàngaloo ñu alquran ñi ngi sant nag sëñ Hamdi Moustapha Diop mi nga xam ne bi yàlla dogalee ñun ñëpp suñ xeli waajur dem ci ñu jàngal ñu moom la xel daj ñu wommat ñu indi ñu ci ay loxoom ci ba ñuy gone yu ndaw mu teete ñu yar ñu jàngal ñu yee ñu taxawuñu bu baax lii nag may wax maa ngi koy wax ci làmmiñu ñi ma jiitu woon di samay mag ci daara ji ak ñi ma maaseel ak ñi nga xam ne maa leen mag ak ñi ci topp ñëpp ñoom ñëpp maa ngi la wax ci seenu làmmiñ na suñ am di jàngal nañu teete nañu bu baax a baax yar nañu bu baax te yee nañu loolu nag ñu ngi ko ci sant di ko seedeel mbooloo mi fi teew di wax ne amuñu ak payam ndax xarfu alquran wenn rek ku ko sol ci sa dënn mënatoo koo fay ci àdduna rawatina nag ku jël alquran def ko ci yow ba noppi def ci yow maanaama mooy jox la jikkoy alquran ci ab yar kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla taxawu ko ba liggéey bii nga xam ne moom la yenn ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe yàlla bu mu laal suuf liggéey bi yàlla bu mu laal suuf yàlla na yëkkati ko bu baax a baax di jëm ca kanam rek di gën a mu ciy gën a ami ndam ba yawmal qiyaama leneen li ci topp ginnaaw sant sëñ am di ak ñaanal ko sant mbooloo mi fi teew ndax buñ wootee tey mbooloo bi wuyu si day mel ni ñun lañ wuyu si ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ku wuyu si ñun nga wuyu si kon ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ak jamono jii ni mu bindoo ak koor gi ñu nekk ak tàngoor yi waaye teewul ngeen bàyyi lépp wuyu si woote bi di ñaan yàlla jéego dem yeeg dikk yëpp yàlla ko yàlla def tiyaaba defal leen ko fii misaani xasanaatikum leneen li ci topp mooy ñi jaaroon ci daara ji waxtu wu nekk ñi nga am ay yëngu ak i liggéey yoo xam ne dañ koy jëmale ci daara ji waxtu wi ñu toll tembe nekkoon nañ ci projet fexe ba daara ji
li muy consommé ci courant ak li muy fay weer bu jot dafa bëri lool ñu xalaatoon wut ay salaire yoo xam ne moom la daara ji di jëfandikoo ngir gën a wàññi li ñuy fay weer bu dee ci courant loolu nag tàmbali woon nañ cee dox ba dox ci ab jéego ba jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllu dajale koppar ya ci jëm wax nañ ne fii ñu toll li ko manqué million bëratut waaye nag fañ bëggoon ba léegi eggaguñ fi ndax liñ jàpp ne mooy alimenté daara ji ci ay ventilo ak i lampe ak mbooleem loo xam ne courant da koy soxla biñ ko calculer mat na 4 millions wala mu jege ko te daanaka 1 million lañ amagun kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax képp koo xam ne jaaroon na ci daara ji bu fekkoon ne joxe woon na moo xam ne ñu ngi koy soññaat bu fekkee ne joxe gud moom na gaaw joxe ndax liggéey la boo xam ne bu am solo la te it buntu boobu buñ ko xasee ba fat dana amal njëriñ daara ji lool ndax weer wu jot nga bëgg a fay fanweeri junni ci courant loolu boo demee ba am sa salaire bopp fanweeri junni yooyu dina am feneen fu mu xaj loolu nag ñu ngi ci liggéey boobu fi mu toll nii ñi ngi wax ak yéen ñoo ngi ci di ñaan yàlla ngeen ñaanal ñu yàlla may ñu tawfeex ak kattan bañ mën koo eggale ba sumbat yeneen liñ fas yéene daal mooy waxtu wu nekk ñu xool foo xam ne mën nañ faa wuutu daara ji suñuy taxawaay ñu def ko bu loolu jàllee ñu xool leneen te bañ a taxaw benn yoon nag kon loolu maa ngi ci woo sama mbokki daara jëpp ak képp sax ku bëgg lu baax képp ku bëgg lu baax mbokk yi ñëpp xam nañ ne benn làmp boo xam ne dañ koo taal donga yi di ci jàng alxuraan bu guddeeg bëccëg lim am ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll kon képp ku bëgg lu baax rek ñu ngi la ci woo waaye rawatina nag ñu jaawoon ci daara ci beneen bi ki des mooy cotisation yi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe ci bis bi ñu ci bëri ñëw nañ waaye nag am na ci ñu takk mbooloo mu bëri moo xam ne ñëwaguñ bis bi jàll it du tekkiwul ne cotisation yi bis bi rek lañ koy defal bu jàllee ñu ngi koy woote képp koo xam ne da nga amoon gàllankoor wala da nga koo jékkoo gutoon wala fa nga nekk moo sori wala mënoo koo yónnee bu bis bu jàllee it na nga fexe ba mu egsi ci ñi ma war a egg ku mel ni sëñ xam ni sa ak sëñ daam jaay loolu it ñu ngi ci soññee bu baax am na yu jot a egsi waaye am na ñoo xam ne egseeguñ te jàpp naa ne seen pësteef egg na ci moom bis bi di ñëw mukk laaj leen ñu bañ a joxe xëy na daa fekk ci xat-xat wala mën a gut a egsi ñooñu ñu ngi leen di soññ bu baax ñu fas yéene même bu bis bi jàllee nuñ mën a def ba mu egsi rek na egsi ndax ñëpp xam nañ ne daara ji sumb na ab liggéey boo xam ne wax nañ ko waxaat ko soxla na ay loxo lool soxlaw na taxawu lool te ñun nag ñoo ci war a jiitu ku ñu ciy fekk ñu ci waaye ñoo ci war a jiitu kon loolu ñu ngi ciy woote di ci soññ suñu bopp di ci soññ mboole mbokk yëpp ñoo xam ne liggéey daara ji daal ñu sumb nga xam ne ay millions yu bari lay jël te yàlla macha allah defal na tawfiix daara ji ba wet gu nekk am na ñu fa féete ñu man seen bopp ci njàngale maag ci commerce maag ci tukki maag ci wet yëpp kon buñ takkaloo rabbaloo kenn ku nekk tàllal loxo jëmee ci sa morom suñ ko dajalee dana mën dara ci liggéey bi kon ñu ngi ciy woote bu baax a baax a baax jàpp naa ne sax kenn ku nekk sa pësteefu bopp boo ñëwee fii wala nga dégg ko rek war naa doy ab soññee waaye fàttali nag dafa baax kon ñu ngi koy fàttalee bu baax di am yaakaar ne ñëpp dinañ wuy si liggéey bi ndax sunu liggéey la buñ ko doon defee feneen sax di ko defal alquran dun buñ demee suñ loxo wax na caa dugg rawat na ñu koy defee fii ci daara ji nag kon jàpp naa ne loolu laa amoon ci kàddu yu ñuy wax di jéggalu ci njuumte yi yu xat na te yitte yi bëri na lool ñu ngi jéggalu bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu di leen sant di jiital ci sant gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom wéral ko lool te guddalaa fanam lool ba naal yi naal yëpp ak ci barke Sëñ Tuubaa di wax nag kàddu goo xam ne gii wax dëgg maa naa ko fi bañ a wax sax waaye nag danaa dañ ko jox kër sëñ daam te ma teewal ko fi mun ma ko ñàkk a wax waaye man dama bindoo wut mën a wax lool maa ngi leen nuyu kon ci mboolem waa kër sëriñ Daam Diop tàmbalee ko ci sëriñ Ahma mi suñ kilifa ñun ñëpp ba ci ki ci gën a ndaw di leen xamal ne ñu ngi waa kër sëriñ Daam Diop ñu ngi sant cant goo xam ne gii mënuñu koo wax ndax liggéey bii rëy na fi ñoom rëy goo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom mel na ne liggéey bi moom ca la waroon a nekk di ko liggéey yàlla dogal nekkuñ ci waaye suñu am di mi ci nekk nag nekkal ci mboolem ku bokk ci kër gi ba nekkaale ci ñun ñëpp kon nag daanaka wax ji moom du weesu sant ko ak gërëm ko ak ñaanal ko kon nag mboolem waa kër gi ñu ngi dajaloo di ko sant cant goo xam ne mëneesu ko wax ci aw làmmiñ di ñaan ci barke sëriñ bi nag mu may ko fan wu gudd lool waa ànd ko wér
ba lii nga xam ne mi ngi koy taxawu suñ borom gën ko kàttanal gën ko may wér ba mu gën koo man ci barke sëñ Tuubaa te ñu ànd koog moom. loolu mooy li nga xam ne moom la mboolem njaboot gi wax ne ñu ngi ko koy ñaanal gannaaw ñaan gi ñu ngi soññi mboolem njaboot gi ci lii nga xam ne moom mooy naal wi nga xam ne sunu waajur moo ko naan bàyyi ko suñu taxawoo ko nii mu ko taxawoo muy taxawaay boo xam ne kenn ku ci nekk ci nun xam na ne munoo genn wàll gi mu taxawee ko mu agsi fii loolee nag téewut noo ngi soññi mboolem waa kër gi ak ku aji ci kër gi nga xam ne liggéey bii du liggéey bu ndaw du liggéey buy taxaw itam nga jéem a góorgóorlu jéem cee dugal sa loxo ak noo ko mënee ak foo ko mënee mboolem ko aju ci kër gi aju ci kër sëñ daam ngay doom ngay ab taalibe ngay xarit ngay wëllëre ngay koo xam ne kii sax jaaroon nga ci daari sëñ daam ñi ngi lay woo ci liggéey bii nga jàpp ci ak noo ci mën a jàppee ndax sëñ daam kat lii am di nekk maa ngi koy wax ci waxtaan wi xam leen ne sëñ am di moom boo ko séenee da nga seen jëmmi sëñ daam ji ndax sëñ daam ci waar wii la nekkoon di ci bay lam ci man waxtu wu nekk ci alxuraan la nekkoon di ci xëy di ca gont mboolem ay doom ñi jàng moo leen jàngal ak mboolem kilifa yi nga xam ne waa kër suñuy ñu mel na ñoom ak sëñ Basiru sëñ Moussa Basiru ñu mboolem ñooñu ñëpp moo leen jàngal alxuraan nga xam ne moom ci loolu rek la nekkoon ba ni mu fi jógee kon nag ñooñu nga xam ne fa lañ jaaroon ci daara ji ñoom itam ñu ngi leen di woo ñu jàpp ci daara ji xam ne daara ji mooy daara joojee ba léegi kon daal wax ji moom duñ ko mën a guddal ndax sant rek la woon ak ñaan ñi ngi ñaanal sëñam di daal mu gudd fan lool te ànd ko wér ba naal yi nga xam ne naal na ko suñ borom jàppale ko ba lépp sotti njaboot yëpp itam ñu yar leen ci njaboot yëpp nekk ci liggéey bi ñoo ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa di ko ñaanal mbooloo mépp nga xam ne wax ji moom dañoo mënta wax rawatina tey ji nga xam ne itam damaa doon ko rawal koor ba mun maa wax benn baat daanaka waaye nag mu bett ma itam waaye nag weesu daal ñaan ak sant kon daal ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa liggéey bii yàlla na ko ci yàlla taxaw yàlla na ko ci yàlla aar ba mu tiim ko ñi nga xam ne ni la diise ku ne xam ne liggéey bi liggéey bu diise diis la waaye nag yàlla na ko tiim rek te bañ tem teeñal ko ci barke Sëñ Tuubaa baax na jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Abdourahmane amal na ko muy waxtaan bu am solo tomb bi jëmoon ci alwaqful islami mu traiteel ñu ko ci traité bu am solo lool waaye ba ñu ci jógee joxoon nañu sëñ alhaaji Fadilu Njaay Seex Ndindi mu defal ñu ay taaliqaat yu am solo ci waxtaan woowu yi kadalika wayelaat nañ xale yi ba lim bi jeex li ci ëpp solo rek mooy lim bi daara ji génne ren mi ngi toll ci fanweeri xale ak benn loolu nag di liggéey bu rëy waaye di liggéey bu yéeme macha allah ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangu lépp kadalika noonu la ñuy joxee kaddu ñi nga xam ne ñoo génne woon ci daara ji yëkkati nañ fi seen kaddu woote nañ woo seen morom yi nekk ndoo woon ci daara ji ba yéene yooyu ñu am ñu àggale ko loolu mooy bokk na ci wutal daara ji benn solaire ngir wàññi teg courant bi loolu yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala jëmmal